Serigne
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu kenn ku ci di leen ziare baax a baax ñu yëkkati kàddu boo xamante ni ñu ko jëlee ci ndigal mu jëlee ko ci sëriñ Cheikh Ahmadou wàcc ba ci mboolem ba koy tënk yi ñu fas yéene yëgal liggéey boo xamante ni liggéey bu mbir la liggéey boo xamante ni kenn ku ne yaa ngi bàyyi xel fas yéene ñëpp loo xam ne moo ñun nag yàlla dogal ñu bokk si ñi nga xamante ni suñu ndigal mooy fii ci daara Lagane ci Mbadalem ñu ànd si ak jëwriñ yoo xamante ni Serigne Mansour ndax moo jiite daara yi foofu lay def ñu woo Serigne kenn Diop li nga xam ne moo jiite daara Lagane bi nga xam ne la jëm ñu ko ci woo ak Serigne Moustapha Sarr nga xam moo jiite daara yi yàlla moom itam ñu ko ci woo ak Serigne Bara Fall mi nga xam ne si moo jiite Baye Fall yi mboolem Cheikh Baye Fall yi nga xam ne suñu jaar si xel yi foofu lay def ñu ci woo moom itam di si woo tamit Serigne Lamine Thiam mi nga xam ne si ñëpp xam na ko moom itam foofu la jëm moom it di si woo tamit surtout waa Daaru Manaan yëpp njaboot Serigne Saliou Serigne Ahmadou Ndiaye mi nga xamante ni mi ngi féete ci kër Maba Awa Ndiaye ak kër Serigne Kodja ak Saloum kër Serigne Touba yi nekk foofu moom moo ko yor ñu ngi ko ci woo mooy tam di woo tam waa Tund bi nga xamante ni ñoo féete ci wetu Lagane bi ku ci mel ne waa Ndoka Sidi ñu ngi leen ci woo ak Ndoka Sarr ñu ngi leen ci woo mooy tam di ci woo tamit waa Malka ak Koutiel ak Mbul Kayal ba jàpp jëm ñaar nit ñu ngi leen woo ci liggéey bi di ci woo tamit Serigne Fallou Kane mi nga xamante ni moo féete teewlu ak mbooleem koo xamante ni rek yaa ngi dégg suñu kàddu rawatina waa Njenne fàttali léegi di wax ne daal liggéey bi ñu ngi ci woo mbooleem jullit rawatina taalibe ba képp koo xamante ni am nga yéene joo xam ne bëgg ko feeñ ci Serigne Saliou ñu ngi lay ci woo ànd nañu ci liggéey bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Touba say posaati xam nga xaaj ma suñu jàmbaar ji yàlla ñu ko yàlla fay te yokk leen ak maqaamam dafay dem ñaanal jëwriñ bi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla ko yàlla sàmm te aar ak mboolem ay rakam ba ñu wax ni yéen Serigne Touba say posaati xam nga xaaj ma suñu am na ko bokk jullit yi bokk taalibe yi rawatina mboolem donc kër gi Serigne Saliou yëpp ak xarit yi wala leen soppe ak dami yi ginnaaw ñu gën a Serigne soxna bi di wàllu Touba ñu gën a lañu àndoo di woo mboolem nga xamante ni ñoom la ñu tudd ci kër yi ak képp koo xam ne nii dëgg ci sa tur rek ñu lay woo ngir li ñu dégmal fii Khelcom fële ca Daaru Salaam ñu ngi ci woo docteur Aliou Sylla di ci woo Abdou Mbacke Ndaw maire bu Mbacke Bawol di ci woo Serigne Sadef Mbacke ibnu Serigne Dame Atta Mbacke di ci woo Serigne Ousmane Samb moom Serigne Alhaji Mbacke Samb fii ci Xayra di ci woo Serigne Moudou Fall garage Dakar di ci woo Serigne Galas Badiane fii ci Gare bu Ndaw waaye di ci woo Serigne Alhaji Jaraaf Gueye ñi nga xamante ni transport loolu la di ci woo nag Serigne Abdou bu baax a baax waaye wax dëgg ñëw Serigne Moudou Diop mi nga xamante ne nii moo jiite mboolem ñi nga xamante ne nii ñooy yore ay benn fii di waa Touba di regroupement seen kon ñu ngi ci woo mboolem mbokku taalibe yi ku ci dégg sa tur ku ci dégg sa tur nga xamante ni woote bi dañ ne fépp ku ci yéene Papa sa alal ngir la Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké waxoon ne yéene naa ñëpp jëriñu rek ñu ngi woo ci liggéey bii nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké dane woon lu ma fekk lu yàlla yaatal ko ba battal kon nag woote bi ñu tudd seen tur dañ leen tudd rek waaye képp kuy dégg woote bi rek ñu ngi lay woo ngir nga ànd ak liggéey bi ñu bokk jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. seex yi nga xamante ni dañoo féetewoo ci Cheikh Ibrahima Fall di waa kër Cheikh Ibrahima Fall ci mboolem sëriñ Bala ak Xorom ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la àndal waaye ñooy soññu tam waa Touba bi nga xamante ni ñu féetee daaw daaw ak jamono Fafa di mën a àndal suñu saa di woo mboolem ñu féetee Kajoor ba am léegi ñu féetee
damay ci Cekees Génte Lamsan Sugeer Touba Tokk Ndonga Dox dëkk yi nga xam ne daal di ànd ak man di soññ bu baax ci wàllu bàyyi soññee boobu nag waa Serigne Touba ci ñu dugg ndax ay jaakaar waaye itam loolu la ñu soññee waa Daaru Kàddu soññee bu baax mbokk yi nga xamante ne ñoo féetee ay noir ak bopp ak ñi nga xamante ne ñoo féetee ay jàpp ak mboolem ñi nga xam ne daal di soññ ànd ak ñoom liggéey bi ci liggéey suñu Saliou bi nga xamante ne wax ni surtout ñu mooy liggéey suñu wàllu tey danaa wax ni lii yéeneem bépp mbindeef boo xamante ni jant baa ngi lay tiim rek nga def ko loolee nag day tax nit ñi am ko mooy daa fàggu woon tool yoo xam ne képp ku ca ñëw gis ñu soo wàccee liggéey bañ day jëlee suuf si damaa nga loolu ñu wóor ñu yaa ci droit kon aw lay amatul daa wax ni nag nees na leen toggal yekkal leen saxal leen waaye saxal nag wanaa kenn ko yaakaar kon daal ñu ngi soññ ñëpp kuy soppe kuy taalibe kuy xarit képp ku am yéene liggéeyal seen tubaab ndax kenn ku nekk noonu bu lambee xolam dina nga yëpp loo xam ne suñu Saliou ko defar te mën nga koo fay ci biir jamono te ndaw ñi nga xamante ni tàmbalee nañ ci juróomi at dañ suuf Serigne Saliou lañ xam ne liggéey loo liggéey seen tubaab bu wér a wér kon daal ñoo ngi woo ñëpp di woo suñu dara si Khelcom moom it ku woo waa ko suñu Saliou na ko boole ci biir ndax kenn ku ne xam na ak njàmbaaram ak pëstéefam ci saa su gerte si ginnaaw gis ko ñu tudd ak ñu tudd ñëpp amoon nañu yére tudd ñëpp waaye kenn ku ci ne daal nga xam ne Serigne Saliou moom ndongo yi newoon ci daara ji ñoo ko moom ndax ñenn ñi dafa àndoon ak ñoom tarbiyee leen ñenn ñi ci seen i kaw lan la def rek tarbiyee leen kenn ku ne ci kenn kon kenn ku ne na jàpp ne daal boppam lay ñëw asalaamaaleykum. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou Serigne Saliou Mbacké am ko yàgg loolu yëpp liggéey bii ngay liggéeyal sa réew mi yàlla na nga ci am gërëm ñu ànd ko yow ba ak Serigne Saliou mu mel ne liggéey dafa jóge ci Serigne Saliou te bëgg loo dimbalee ci rek ci liggéey Serigne Touba bii nga xam ne moom la yor jëwriñ bi nga xam ne moom ci suñu dund Serigne Souhaïbou Ndoye nii Serigne Saliou Sall ñu ko bindee ci Dakar Serigne kenn ci Ndiaye Serigne Cheikh Ndiaye liggéey bi nag dafa mel ne Serigne Cheikh li ñu ci bëgg moo di booloo waaye du booloo boobu nag nanu xam ne képp koo xam ne jëflante nga ak Serigne Saliou doon ko seen saala yaa nga xam ne yaa ngi ci biir waaye ñi ci jëkk nag mooy ñi nga xam ne dañoo jonjoo woon ak moom am yaram leen boppam loolu kon soññee li ci ñoom lay tàmbale kon ñu yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Serigne Souhaïbou kon liggéey boobu bii nga xam ne jabal si nañ ci muy 21 décembre ñi ñu ciy tàmbalee mooy seex si nga xam ne tey jii kenn ku nekk tomb boo am wala ñu lay summi daal lu mu mën doon Serigne Bamba moo mel ne Serigne Saliou rek moo tax suñu diggante moom te ku jamonoon fekk moom rek am nga ci wér loo xam ne feneen fu foofu mënoo ko fa ànd kon nañ ko bàyyi xel rawatina nit ñi nga xam ne danoo bokk ci Serigne Touba wala bokk suñuy maam ak suñuy baay ànd ak Serigne muy kër Cheikh Ibrahima Fall kër Cheikh Ibrahima Sarr kër Cheikh Issa Diagne ah kër Sëñ Mat Diouf Lambaye bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn mboolem ñi nga xam ne nag danoo bokk ak ñoom kër gi te tàmbalee ko Serigne Sidi Sarr mii xel ko Cheikh Ibrahima Sarr ñoo ngi koy wàcc bis bi léegi la jógee fa moom di ca woo Serigne Khalil Sarr ci ndigal nit lu nu egsi ñi nga xam ne mooy xel ko Cheikh Serigne Sarr nam ko daan defee Serigne Souhaïbou nee na noonu rek nga ko fas yéene defee dana ànd ak mbooloo mépp ànd ak ñoom liggéey ba kàr ñu koy nag incha allah rek boo Serigne Maam Cheikh Sarr ñi nga xam ne mooy xalifa Serigne Fallou Sarr Serigne Bassirou Sarr ñi xalifa Serigne Mor Diarra Sarr ñi kàddu Cheikh Sarr di woo mbooleem Cheikh si nga xam ne bokk nañ ci liggéey bi dañ bokk koog noonu dinañ ci soññ nag nga xam ne noonu suñu suuf rek la nag di woo itam waa Gossas yéen nag am ngeen ak soppe ndax Lagane dafa bokk ci liggéey bi kon yéen jëm si leen Lagane buñ noppee yéen ñi nga xam ne yéen jëw leen liggéey bi danañ leen booleen ñooñu ngeen fekk si leen foofee jël ngeen ñu fekk ndax lépp lenn la lépp fenn ah di ca woo itam ñi nga xam ne naka jekk nañ daan baab bi foofu bi ñëw itam
muy waa dëkk ba ca séeréer sa noonu it dana leen soññi sama xel fat waa Touba Refane Serigne ma ñaaw jonn noo ngi lay soññ bu baax yow xel ko nga jëm si jàmbaar la lool Serigne Souhaïbou ko am yitte ci liggéey bi la te yàgg ko soññi mbooleem waa moom waa Thiès waa Kaolack waa Njaaréem ci yéen ñi nga xamante ne na ma leen ko waxee woon ci ñu aju ci noonu na ngeen aju te sëñ Cheikh Dieng moom ndax booloo bi leen soxla waaye soxlawul jàppale ko su ko defee liggéey bépp rek Serigne Souhaïbou nañ ca bokk ànd dem te ànd ca ngërëmul Serigne bi yéen ca soxla nag nañ ko bàyyi xel muy bàcc nag fourchette ab rajo da koy am dañuy soxla fourchette dañuy soxlay saako ku am ay saako ak loo ca mën a indi nañ ñu timit téyeyu gerte nag nañ ñu tim téyeyu gerte nag am barab boo fay def da dafa sàkku da ngay am ci loo xam ne na nga koy moytu donte sëñ bi mën nañu koo baal na nga ko moytu moom ndax Serigne Saliou bi ñu àndal daan ko liggéeyam képp sëñ bi xooli téye sax da ko daan tëb to yaakaar naa ne moo ñu gën a bëgg lu baax moo ñu ko gën a xam moo ñu ko gën a jege kon nag woote baa ngoog noo ngoog insha allahu rabbi nañ fa fanee nag jàmm ca 21 décembre te seen fi defar nag ñaata doon sunu bu yàq liggéey bi nañ ko sellal te bañ koo yàqal am nañ fa ñetti fan ak am nañ fa ñaari fan ak am nañ fa fukki fan bu mu yitteel seetlu gi nañu ca yitteel fu ñu weesu fu mu mën doon nañ fa mën a xalaat léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante ne dañuy toppaat ci ginnaaw ñu doon jëriñ wala ñu doon for naaf yi di foraat naaf yi ba mën caa génn loo xamante ne daanaka naaf bu nekk dañ ciy génn lu jege juróomi kilo wala jëm fukk loolu nag lu sellal bu rafetal nañ ko teelu yi bañ koo yàkkamti jebbet lañ ca soxla ñi nga xamante ne dañuy ñëwee seenu kër te xamuñu liggéey bi nañ xool ñi nga xamante ne xam nañ ko ñu topp seen ginnaaw te bañ a yàkkamti yàlla na sa borom boole dimbali wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Serigne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. nee na ñu ngi nuyu suñu jëriñ yi ci njiital Serigne Souhaïbou ak mbokk yi teew yëpp ak ñi fi teew yi kaw nee na woote moom benn woote rek wax ji jenn wax waaye nee na ñu ngi gën a sant yàlla bu baax ak Serigne Saliou moom mi nga xam ne mooy boole ci liggéey bii ndax fekk liggéey bi gën a kawe mu boole la ca ndimbal la nee na da ngeen a liggéey yàlla ba am ngërëm nee na gën loolu li ba koy yeesalaat saa su ne di ko dolli saa su ne ba tax ñu dox ni liggéey bi nee na ngeen am sañ-sañ mën nga dugg ci biir bañ dugg ci biir nee na loolu ak cant la nee na li ñu njëkk a def nee na ñu ngi ñaanal sëñ Saliou ñaanal mboolem Tarbiyah yi sama borom yokk leen may leen fan bu gudd ak wér li sëñ bi yéene ci yéen lépp àgg ba yees ba dëgër kan ba lépp luñ bëgg a defal Serigne Touba defal ko nee na ngërëm loolu ngeen amoon moom la ñu faxas ba ñu mos a wicc dara bañ ko tilimal nee na kon nag mi ngi dugg ci suñu biir nee na lu ñu wax lañ wax lu mu waxul waxuñu ko nee na li nga jiite day def soxna Fatou Diakhaté jiite day jàllale maraaxi ay soxna ak i góor ñu am pasteur nee na moom la jiite ànd ak sëñ Nourou Diop ànd ak sëñ Saliou Nguer ak sëñ Mbaye Badiane ca Lambaye ak mboolem dëkk bépp rek ñu ànd jàmmam ak suñu ak xaritam ak i mbokki taalibe yi nee na ñu ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn parce que yéenay dem te topp ndigal topp seen ginnaaw lu ngeen wax moom la wax lu ngeen def mu def ko nee na kenn si di mukk nee na te amuñu gërëm jërë ngeen jëf yàlla bi def lépp ba tax seen sañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñu ngi leen di siyaare ci barab bii nga xam ne moo di Serigne Saliou ginnaaw bu ñu santee suñu borom rek jullit yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba tey ñaanal bu baax Cheikh Saliou Mbacke di ko sant di ñaan itam Serigne Cheikh Mbacke suñu borom yàggal ko fi lool sàmm ko may ko ak wér ñu ngi yéene jël Serigne Touba lépp ànd ak ay rakam def ko ni ñu ko yéenee su ko def Cheikh Khadim ni ko sama kilifa yu baax yi waxee rek noonu laa ciy jaaraate liggéeyu Serigne Touba la boo xam ne ñu ngi ko doon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon loo ko Serigne Saliou muy ak Tarbiyah di ak defar di ak yéwénal muy dox ba egsi ci doxee Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mu tànn donga yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Saliou ci liggéeyu Serigne Touba boobee
santaan leen waxtu wu liggéey bi tollee fii ñu dem eggale ko ci tool ya ñu am maat bi ren jii nag jàpp nañ ko ajjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre bii loolee moo ñu dajale fii ñu di ci woo jullit yëpp di ci woo taalibe yëpp di ci woo murid yëpp nga xam ne mbooloo mii teew mooy mbooloo mi nga xam ne bu ñu jigee ñu ngi war a dem Daaru Salaam ci Khelcom ak Lagane muy ñaari daara yi nga xam ne ñun ñu féete Touba moom la ñu sant ni ko kilifa yi waxee nag mbooloo yooyu rek ñoo fa jëm leneen li ñu ciy dolli ci ak leeral rek mooy wane ne fii la départ bi di buntu kër Sëñ Saliou képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi wala li wër dëkk bi te bëgg a dem bu àjjuma mën ngaa ñëw ci buntu kër Sëñ Saliou bi jàkkaarloog jumaa bi mooy départ bi wala nga wootee ci numéro Serigne Samba Diaw 77 450 22 82 boo ko defee Tigo mën nga koo jot boo ko defee Orange mën nga koo jot bu yàlla dogalee itam ñu dem ci tool ak jàmm nañ xam ne Serigne Sidi Souare mooy jëriñu tool yi fa ñu war a xëyee fa ñu war a wàcceeg la ñu war a def lépp moom lañ cey déglu fu mu ñu jaar loolu ñun ñëpp ñu ko maasif ba jaar ndax loolu mooy nasub liggéey bi mooy yéwee na liggéey bi ni ko Serigne Chouaïbou Sarr waxee itam dem liggéey li yàlla rek moo ñu yóbbu kon bu ñu xasee ba egg te xam ne fan yi gën a néew suñu àdduna lañ fay am soxlaatul ñuy yàkkamti la am solo rek mooy tool yi na set mel ni ko sëriñ bi bëgg mel ni itam kenn ku ne boo bayaan sa tool na nga koy toppatoo setal ko ba doo fa bàyyi genn goñ wala benn doomu gerte nañ xam ne toolu Sëriñ Tuubaa yi liñ jëm moo gën a yee ci loolu te itam sëriñ bi soxlawul liggéey bu gaaw ndax liggéey bu baax rek la soxla te fay gañ tey séntu itam ci liggéey bu baax ba la nekk kon loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te képp kuy dem itam nga xam ne jumtuwaay yay gaawal liggéey bi nga bañ koo fàtte lu mel ne radu lu mel ne fourchette lu mel ne ay saako yu ñuy reye gerte lu mel ne parla ñi nga xam ne itam tudd nañ leen fi te soxla ci ñoom ay oto wala gasoil ñoom itam ñu ngi fekk loolu te loolu ñu ngi ciy jiital Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Dem ak di ko ci woo baax ndax xam ne ni mel ci kër gi ak ni mu jàmbaaree ci liggéeyal Serigne Touba bu ko defee itam li ñuy jeexale mooy di wax ne ren jii nii Serigne Cheikh moom ci boppam dafa am yéene yi bu liggéey bi eggee mu ñëwal boppam yeewe mbooloo bi am na yéene ji lool mi ngi koy ñaan tey sàkku ñu ñaanal ko suñu borom woyofal yaram yi dolli ko kàttan ba mu mën a ñëw jonjoog ñun ñi ndax dafa wax ne saa bu ñu yebalee Khelcom ñu dem fu ngeen ko mën a dégg na ma nga fa jëmma ma fa nekk waaye xolam mi ngi ci biir mbooloo bi ndax la ñu yéene di liggéey rek moom la yéene kon nag bu sañoon bu dara desul dudul taxaw ak mbooloo bi yeewi leen bu sañoon ngeen ñaanal ko mu man ko nee na nag man boobu la koy gën a yombal mooy dalug mbooloo mi ak seenu tekkaaral ba mu mën a ñëw dugg ci seen biir wax ak ñoom li mu mën a delluwaat ndax mbooloo moo xam ne ay junni lañ bu kenn ku ne bëggee rëg-rëgi bëgg koo xool wala nga bëgg koo laal loolee nee na loolu mënut a ànd ak mu mën a ñëw di yeewee te loolu rek la bëgg kon nag li mu bëgg mooy bu ñu yàlla dogalee liggéey bi xëy egg bis bu mu mën a doon ca bëccëg ba sëriñ bi dina ñëw yeewee su fekkente ne nag dafa guddi yeewee guddi moom xàmmee su ko bu boobaa bis bu mu mën a doon dañuy fanaan bu ñu xëyee mu fekk suñu daaru sakkoor boobu la ñuy defee yeewee bu boobaa nag li sa gën mooy mbooloo yëpp maasa ne ner mel ne basan sëriñ bi mën a ñëw toog suñu kanam ba li nga xam ne moom la ñu yéene ci xool ko mu xool ñu mu ñaanal ñu delluwaat ci yitte adduna yi ñu mën ko kon nit ñi soññi ñëpp di ñaan yàlla suñu borom eggale ñu ci te jàppandal ñu lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu